amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. bokki Affé Leye, bokki commune Keneen Njobbu, bokki arrondissement Sagata, bokki département Kébémer, waaye bokki région de Louga, Sénégal ba bitim réew ñépp maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. man mii wax nag as ndongo su xeebu laa, xëy na li olof njaay di wax fu ne la fay ñuul moo fa di ñakk, moo tax kàddu yiñ boole tënk yépp jox ma, waaye du sama man-man, du sama xam-xam, du sax mérité ko, xanaa ñi ma koy jox ñoo baax rek. kon ñu xam ne lépp loo xam ne wax naa ko fi bu jubee alhamdulilah loolu laa ci jublu woon, yàlla nañ ko yàlla defal. waaye boo amee ay kàddu yoo xam ne njuumtee nga ca mbaa ay dëng-dëngit ñoo ngi koy jéggalu te xam ne du sunu jubluwaay, ngeen jéggal ñu ko, xam ne doomu aadama moo matul. nuyoo yi ak ziyaar yooyu yépp ma lim maa ngi koy teg ci loxol sunu kilifa président El Hadji Baye Dame Bathio Leye mu jaarale ko ci mbooleem ñi mu bokkal bureau bi, ku mel ne Baab Lay Loo, Baye Khalifa Leye Louga, Baye Khalifa Leye Thiès, Baye Moussa ak ñépp rek, ak président sama nijaay Ahmed Seck ak mbooleem waa bureau bi rek. boo limee doo matal, su ma ci tuddee Baye Dame Bathio rek daanaka jaruloon may tudd keneen. nuyoo yi ak ziyaar yi ak ndokkeel yi ci gan ñi, dikk yi ak gan dëkk yi ak dikk yi ñépp, nuyoo bi maa ngi koy teg ci loxoom moom mii suñ kilifa mu jot lil ñu ko ndax mu gën a mat, ndax ñun xeeb nañ ci suñ bopp lool, ndax dañ cee tuuti. mu mel ne nag directeur école bii ñu nekk di institut Al Azhar Serigne Mouhamadou Diarra Leye, kii toog jàkkaarloog man di laaj, ñu koy wax Oustaz Modou Soda mooy directeur école bi. kon moom ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko wàccee wàccuwaayam, ndax wax dëgg yàlla ndaw la loo xam ni dañ ne ndaw bu loxoom setee mën naa bokk ki mag. kon yaakaar naa at yim am bu ñu yëkkatee école bu day nii teg ko ci loxoom am na lu tax. xam-xam baa nga fa, yar baa nga fa, teggin yaa nga fa, ba loolu moo tax ñu am ci moom kóolu téefu di ko defloo plateau bu mel nii muy laaj ñim war a laaj ñuy tontu. kon Modou yàlla na yàlla guddal sa fan, yàlla yàlla def la mag, barkeel la, musal la ci cet ak saytaane. mu mel ne li nga xam ne moom la ñu war a waxtaane mooy lu aju ci wàllum développement. mu mel ne association pour le développement de Affé Leye muy ndaje famille mii nga xam ne moom lañ tuddee ànd takku liggéey Affé, noonu la tudd, waaye léegi yematul ci ànd takku liggéey Affé, waaye léegi ànd takku liggéey commune bi la. ndax li tax mooy ànd takku liggéey Affé kat buñ takkatoo ba jël mairie bi teg ko ci loxol suñ doom monsieur le maire Assane Sall, li muy jëfalu ko waa Affé, baye boo ma ni sax waa Affé moo ci gën a néewle ci li muy jëf. kon association bi liggéeyalul Affé, waaye commune bi yépp lay liggéeyal. ci domaine boobu nag lañ may wax loo ak beneen bu ca topp boo xam ne ca la juddoo ca la soqi ko, muy li aju ci wàllum jigéen yi ci commune bi ba léegi, nga xam ne moom lañ tuddee réseau des femmes pour le développement de la commune de Keneen Njobbu, te ka nekk ca bopp ba di sunu yimpaañ aji Faat Seck di soxna ci El Hadji Abdoulaye Lo, jàmbaari fakkate di jooju, li ñaan fu góorug jàmbaar nekk jigéeni jàmbaar nga ca wetam. loolu moo feeñ ci Affé, ndax yaakaar naa li fi xew lépp loxo ma nga ca biir moom Baye Ablaye. kon suñ demee ba jigéeni commune bépp àndandoo takkatoo def wenn say tegu ci loxol soxna aji Faat Seck, mu di ci def kemt lay kàttanam, guddi bëccëg yendalul fanaanul, lépp luy développement ca lay doxul dara ci daray politique lu dul politique de développement. loolu du hasard. kon ñu ñaanal leen yàlla na yàlla guddal seen fan, te lii seen yéene ci dëkk bi ak commune bi yàlla mottali ko. ci mbirum développement nag neex naa waxtaane fii ci Affé, ndax li tax mu neex waxtaane mooy day loo xam ni boo ko làmbee daj ko, boo ko xoolee gis ko. ndax ci Affé Leye ngay ñëw nga fekk fi association pour le développement de Affé Leye, ñu ne la association bi ba mu sosoog léegi mi ngi ci 25 ans wala 26 ans ci ren. boobaak léegi liñ fi réalisé kenn mënut a xam ñaata million la, ci loo xam ne bay boo ma ne lépp état la waroon. miir nañ fi école, tabax nañ fi logement ay jàngalekat, defar nañ fi case de santé amélioré, jël médecin di ko fay. école bii ñu nekk defar ñoo ko defar,
mbaar mii ñu tiim ñoo ko defar man mii maa doon dajale xaalis bi plus de 17 millions dem na ci école bi te moo ci mujj a dem kon école bi képp boo ko doon imaginer di ko calculer liñ ci def presque 30 et quelques millions mat na ko te lépp mi ngi jóge ci association bi gannaaw sunu bàyyi taala mi nga xam ne mooy sababu joxoon ñu école bi te def fi jàkka ji lu dul loola mu jóge ca bàyyi taala lay li ci des lépp doomi affaire di association bi ñoo ko fi def kon wàllum développement moom yomb naa waxtaane ci affaire ñu sant te gërëm ñaanal sunu mag ñi ñaanal ki nga xam ne moom laa war na jiital ci wax ji mooy sunu papa El Hadji Baye Baara lay xel yépp dem na ci moom xel yépp ñi ngi ci Baye Baara bu fi nekkoon ñun ñuy wax duñ wax ndax li ñuy wax mënuñu ci dara ñàkk koo gis moo tax ñu dañu ko wax loo waaye nag kullu nafsin sayxatul mawti ndax daaw ba mu toogee fii di wax kat ku ko ne woon déwén doo ko fekkee yaakaar naa mën na koo bañ a gëm waaye tey gis nga li yàlla def yàlla na yàlla jéggal ko yàlla na yàlla yërëm ko yàlla na rëcc lu mu doon def ci àdduna bu demee dana xam ni baaxoon na waaye yàllaa ko gën a baax kon yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel ndax dañuy wax ne cat dana topp nit ba ci bàmmeel ñu ne nu mu koy toppee mooy ñu ni daa baaxoon ba jërëtu la ñaanal te loolu amul ndax bu fekkante ne loolu am na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nag ni kenn du julli ci moom di ko ñaanal ndax yàlla nee na ko jéggal naa la say bakkaar yu jëkk ak yu mujj kon moom liñ koy ñaanal bay boo nga ne doyatu ko dara te téewul ba nag ni ñi ngi koy ñaanal kon ñaan du doy kon Baye Baara yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel mooy nañ dëkk di ko ñaanal suba ngoon guddeeg bëccëg ndax yàlla jéggal ko yërëm ko tabbal ko ca bar saqu sëriñam Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha mu teg ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tëdd ca illiina ba bañ koy fekk yàlla na yeex bu dee ci wàllum développement comme ni ma ko waxee ci wàllu dëkk bi dañoo def ay effort yoo xam ne tout le temps dama koy wax yaakaar naa matagul sax 15 jours maa ngi ciy waxtaan ak commandant de la gendarmerie de Sagata mu am ay enquêtes yu mu doon def laaj ma yu bari ci dëkk bi ma wax ko mais bi ma ko waxee ba yeggal dani ma lii il faut ñu def ko rapport mu yéeg dem ca kaw ma ne ko loolu boo ko defee da nga ñu dimbali lool ndax kat kuy jëf léeg-léeg koo ko wax la bëgg ndax wax ja mën na ko yóbbu ca nopp koo xam ni bu ca jotee la ca tëwoon lépp mën na la koo defal kon nag ñu dimbali ci foo ko mën a jottali nga jottali ko ci mboolem réalisation yi nekk fii tënkal naa ko wax naa ko oto bi mu jënd ak parce que affaire liñ def waxuma boo dee wër région Louga de mais boo dee wër Sénégal boo moytul boo nee affaire benn boo nee ñaar pour nga gis ñetteel ba mën naa jafe ñoo xam ne seeni doom dañoo fonk éducation ba def ci ay millions école français nga xam ne ku ne xam na ne bu dee école élémentaire waa mairie ñoo ko war a miire luñ fay def ñoo ko war a def bu dee lycée yi wala CM yi conseil départemental ñoo ko war a gérer ñun amuñu soxla ci état moo ko waroon a def mais ñu jël suñ xaalis plus de 9 millions miiree ko suñ école jëlaat suñ xaalis bu dul jeex tabax appartement boo xam ne mën naa moo dàq sama kër moo dàq kër ñu bari jàngalekat yi logé ba te ñu leen di fay seen indemnité de logement xam nañ ko waaye teewul dañoo xam ne li ñu def ci suñu doom moo ëpp fuuf ñun li ñu leen defal moo tax ñu tabaxal leen logement wëlbatiku di togg di leen jox mais loolu ñoom it xam nañ ko ba ñu ngi koy delloo ci suñu xale ndax yaakaar naa fépp fu ñu dem ñu ne doomi affaire moo jël première loola kon liñ def ñun niilul nuñ koy yokkee kay la ñuy lijjanti bés bu ni loolu moo indi ñu ni comme affaire amul CM keneen njobbu bi nga xam ne mooy commune bi amul lycée nañ sàkk pexe ci xale yi mooy nañ jënd oto boo xam ne ci affaire lay déparé yóbbu gone yiy jàng ca CM ba keneen jàll Sagata ca gone yi jàng ca lycée ba moo xam français bala moo xam al azhar bara ndax ñaar yépp lañ am mooy école bii ñu nekk nii loolu effort yooyu yaakaar naa ku fonkul éducation doo ko def oto baa ngi nii mooy roñ bagage ci soo ba naga ni ku fi ñëw gis ko loolu nag ku ko def muy la fonk naa am njàng loo ca man war nga koo defal te mooy ñun lépp luñ jooy buñ ñee bëgg nañu CM war nañ ko am buñ ñee lycée war na am keneen war nañ ko am te bu ñëpp defoon na ñun loolu dana daal di am léegi ñi ne ci commune bi ñëpp buñ defoon ni ñun léegi loolu daal di am beneen bi ci des poste de santé bi nekk ca commune keneen jobbu bi waa CDS bi ne dañ koo bëgg a réfectionné xool yi fa manque yépp ñu defaat ko dimbali suñu mbokki jigéen ñi ba bu ñu defati éco du jar ñuy dem Kébémer bu ñu defati éco du jar ñuy dem Louga déplacement yooyu ñu teggil leen ko li fi war a am lépp am fi yaakaar naa biñ consulté association yi nekk ci commune bi benn association pour le développement de Affé Leye moo ci joxe gun participation am ne mbooleem luy ciment ci li ngeen bëgg a defar toll na ci 8 tonnes ñoom engagé nañ ko ñoo koy fay joxe nañ ko ba noppi déggatuguma keneen ku ko def kon ñun liñ def bu ko association yépp ci commune bi defoon poste de santé bi waxuma la poste waaye mën naa soppi ko sax centre de santé
kon association bi nekk fi pour affaire kese mooy li ma waxoon ni dafa liggéey ba wut ba jël maire bi teg ko ci loxo Assane mais yemu ca daa continuer lépp lu ñu woote ci commune bi mu dugal ca loxoom te loolu nag dañoo am suñ ñaari jàmbaari fàkk tëdd yoo xam ne faaw ma tudd leen ñoo ko def ko ci turu affaire gépp parce que bu fekkonte ne dañuy laaj cotisation lu ñu jënd ji 8 tonnes ciment yóbbu ko ca keneen mën naa diire waaye dañoo am ñaari jàmbaar yoo xam ne mooy alaaji Ba Ablaye Lo ak Baye Khalifa Lay Thiès ñoom ñaar ñoo ni kenn ku nekk na jënd 4 tonnes muy 8 tonnes ñu boole ko ñoom ñaar def ko ci turu affaire kon loolu ñu def ñoom seen bopp lañ ko defal ndax tuyaaba ji yàlla dana leen ko fay waaye dañ koo defalaale mboolem affaire gépp bokk ko ak ñoom kon dañ naan waa affaire ñoo ko def bu ñuy fay tuyaaba jaar waa affaire gépp la ñuy fay ndax dañ naan waa affaire ñoo participer lii ci poste de santé bu commune Keneen Diop ban jógee ca loolu yemuñu ca li docteur Babacar doon wax sànq ñi ngi jël suñ poste de santé suñ poste case de santé case la mais fexe nañ ba def ko case amélioré te mooy la ca war a am ci liñ man suñ kamtalaay kàttan def nañ ko ca jël nañ suñ infirmier d'état di ko fayal suñ bopp kon kooku ni ko docteur waxee suñ demandé état na ko dimbali ñu jëlal ñu infirmier bi dugal ko ci fonction publique ndax wàccee ñu pay gi ñu ko doon pay yaakaar naa ne loolu war na état ndax liñ ci jot def lépp moom la waroon kon ñun liñ man buñ ko defee liñ mënul buñ ko ñaanee yaakaar nañu war na koo def jaarale ko ci monsieur le maire jaarale ko ci sous-préfet bi nga xam ne mooy bëtu état mooy nopp état ci arrondissement bi kon loolu yaakaar nañu dana jàll ci ñoom kon nag ñi ngi ñaan état bi loolu Babacar wax man en tant que kaddu association pour le développement de Affé Leye waaye en tant que kaddu nekk chef de village de Affé ba léegi maa ngi ñaan loolu lépp lu ci état man nañ ñu ko defal ndax ki nga xam ne kat day def lu ko warul li muy def lépp yow la war lu mu ne la dimbali ma ca war nga ko caa dimbali kon ñun luñ ñaan ci éducation war nañu caa jàppale luñ ñaan ci santé war nañu caa jàppale lépp lu ñuy yëngu ci wàllum développement rek état bu ko yëgee war na caa dugal loxoom ndax mbooleem lañ cey def kat yëmaluñ ko ci Affé waaye ci commune bépp la lamb beneen bi ci des mooy lu aju ci wàllum jigéen ñi dañ cey def liggéey bu am solo te présidente def ko muy Adji Fat Seck mii ma wax nga xam ne moo jiite réseau des femmes pour le développement de la commune de Keneen Diop ñi ko xamul mooy réseau des femmes pour le développement de la commune de Keneen Diop ay groupement la yu ñu dajale commune bi 47 villages la am na village yoo xam ne rëy na ba mën naa am 4 groupement am na yoo xam ne rëy na ba mën naa am ñaar am na yoo xam ne benn la mën a am na yoo xam ne dañoo dend te rëyuñu ñu boole leen def leen benn ba groupement yooyu toll nañ ci 48 groupement yooyu lañ boole def ko benn réseau tudde ko réseau des femmes pour le développement de la commune de Keneen Diop wutal ko këyit bu valable présidente di ci dox di ci wax di ci lijjanti ba mbooleem li jotagu na ñëw ci commune bi lépp mi ngi ko jaarale ci turu réseau des femmes pour le développement de la commune de Keneen Diop suñ jigéen jooju nga xam ni jàmbaari fàkk tëdd la jigéen ju man góor la nañ ko ñaanal yàlla fan wu gudd ndax damay wax ni bu fekkonte ne day jaay ñun waa commune bi duñ ci jot ndax li ma wóor mooy am na ñu ko gën a bëgg fuuf ñoo xam ne bu doon jaay buñ ca fayee million ñoom ñu fay ca milliard kon moom bu bàyyee Touba wàccaay étage am wàcc fay climatiseur am di ñëw fii ci Affé ànd ak ñun di dugg ci terrain bi suba ngoon guddeeg bëccëg di taal otoom fu nekk mu dem fa fu mu yaakaar na bu demee wax fa soxla commune bi ñu faj ko mu dem fa te du tàggu kenn mooy jëndal boppam gasoil wàcc këram suba ngoon guddeeg bëccëg kooku jar naa ñaanal gudd fan wa ànd ak wér te kooku moo tax ñuy wax réseau des femmes pour le développement de la commune de Keneen Diop te jot nañ fay def nag ay réalisations yu bari mën naa caa lim rek ay quelques yoo xam ne ay formation la ñu mel ne waa ONFP may nañ ñu formation ñaari yoon may nañ ñu formation maraîchage ña ngi koy yóbbu zone bi ñuy wax zone 10 Daaru Cissé may nañ ñu formation aviculture mooy la aju ci wàllum yar ginaar moo xam pondeuse la mooy yiy nen ak chair yi nga xam ni moom la ñuy yar di jaay di ko lekk formation boobu def nañ ko bi mu jàlleeg léegi presque matul sax 15 jours fii lañ ko doon defee ci Affé waa ONFP ñoonu may formation yooyu te mi ngi wax ak ñeneen mi ngi wax ak waa ANIDA mi ngi wax ak waa ADPMA fépp lay dem soxna Adji Fat Seck nañ ko ñaanal nañ ko gërëm même wax gii may toog di wax nii sax gënaluma ndax bu ma sañoon li muy daj ak li muy dox ak di ko wax mooy ñëw toog waxal ko boppam mais dafa joxe ngànt ci nama yaay coordonnateur réseau bi kon boo demee boo mënee wax yaay wax boo mënta wax yaay wax kon nag ñu xam ne wax ji bu amee lu ma tëb sax ñàkk ko maîtriser moo tax waaye moom mi nga xam ne mooy dem di ko doxi di ñëw di wuti di indi bu toogoon ca la wax ji gën a mat commune bi ba sosoo ba naga ni ca depuis communauté rurale ba fii may wax ak yéen nga xam ne mi ngi nekk commune lim fi dugal amul ko fi ma sa dugal am na benn projet bu ñuy wax EDC ñu tudde ko Pare Dóor waar dugal na 8 millions ci commune bi te 16 millions 14 millions la war a nekk mais 8 yi la ñuy jot a financé ba noppi des na 6 yoo xam ne ñu ngi koy xaar balaa yàgg dana ñëw incha allah ndax dem nañ ci directeur bu yàggul fekk ko Ndar
gannaaw bi ñu demee ci waa ADPM bi ñu samp seen cellule bi nekk Saint-Louis nga xam ne moo coiffé Louga ak ba Matam bi ñu koy samp dañu caa invité man invité ca Ndeye Sall mi jiite coopérative jigéen ñi invité ca présidente réseau des femmes ñun ñett ñoo àndoon dem ca gouvernance bañ fa jógee jaar nañ ci directeur na ko suñu yeneen 6 millions yi la ñuy xaar ndax ña ko moom kat ña nga toog di xaar mais 8 millions yi moom jot naa ñëw ba noppi affaire gii may waxee am nañ ci ployé ñu ngi liggéey am nañ ci ay machine yaa ngi nii ci ginnaaw école bi looloot au passage ma ñaanal te gërëm sant Baye Mor Jobbe mi nga xam ni projet bi mu nee su ngeen amul fu ngeen def machine yi du ma leen jox projet bi ndax projet bi kenn du ko jox koo xam ne da ngay jël xaalis bi dem di denc da ngay am foo ko def daal di commencer liggéey ñu jox la amoo ko nga bàyyi ñu amoon problème mu fu ñu def machine yi ba nopp mu mën a am courant mënuñu koo am bi ñëwee ba ci tool Baye Mor Jobbe ñu xool fam ñu neexee mu tolloog poto courant ba ñu nga xam ne fii yomb naa wutal courant ñu ñaan kooko mu may ñu ko lam ñu fa may daanaka tuutee ko manqué ñaari terrain ak genn wàll la kon moom mi nga xam ne moo nu may suuf si ban xëcc fa courant def fa machine ya machine wala nga fa machine soq nga fa machine buy wal café nga fa machine buy saaf café nga fa benn machine moo fa manqué mooy machine tege te balaa yàgg mën naa am ñu gis ko jigéen ñi ñu ngi commencé liggéey fii may wax ak yéen nii ku bëgg café gu neex jigéen ñi am nañ café ñi ngi koy defar di ko jaay te jigéen a ko yor te jigéen ñee ko yor parce que dañ doon xalaat naan comme ay machine la nañ wut xale bu góor boo xam ne mooy nekk ci machine yi présidente na leen déedéet damaa bëgg ngeen defal seen bopp jéemal seen bopp parce que bu ngeen jëlee xale bu góor di ko fay loolu ngeen koy fay mën naa dellu ci seen biir te machine boo xam ne nii contact doo nga koy taal góor mën na ko yor jigéen mën na ko yor kon loolu jërul jël xale bu góor di ko fay defal leen ko seen bopp li ngeen waroon a fay kooka mu delluwaat ci seen biir góorgóorlu nañ ñu ngi ciy sant loolu tamit ñu ngi ciy sant ma profité waale santaale ba tey mbooleem famille Affe Leye ndax liñ fi jot a tabax kat muy 6 mètres yi machine bi ne ak 3 mètres 50 yi nga xam ne mooy salle d'attente bi doomi Affe yi ñoo dajale def ko fa loolu bokkul ci xaalisu projet bi machine yi képp lañ ko jënde mais mbooleem liñ fa def courant beeg tabax beeg lépp ba mën a tëju ñu mën faa dugal machine ya loola doomi Affe yi ñoo dajale seen i fukk ak seen i juróom ba def ko fa tey am yéenay fas yéene koo collecter ba lañ fa bëgg a liggéey ñu mën ko faa liggéey ndax unité bi ñu ngi ko tuddee unité de transformation nag mënut a ñàkk mu dogu ndax da nga fay liggéey loo xam ne wàllum lekk la dafa war a am hygiène bu mat sëkk kon il faut mu dogu pour ñu mën faa continuer liggéey il faut ñu def fa mbaar mu baax pour jigéen ñi mën a am fu ñekk il faut ñu tabax fa douche boo xam ne nii ku fay liggéey ba soxla sa bopp mën nga caa dem pour jigéen ñi mën faa toog def fa lañ fa bëgg a def loolu nag am naa ci yóbbante ci jigéen ñi nee nañ association pour le développement de Affe gis nañ li muy def ci Affe te ñoom jigéen ñi ñoom lañ ko defal benn ci kaas bii nga xam ne amatul kuy jaaxle woo wërib docteur yaay waaxul sa bopp dem ca docteur ba mu seet la li war ci yow lépp mu def ko boo bëggee am doom mu taxaw la boo feebaree mu taxaw la loo bëgg mu defal ko boo ko jaaxalee nag mu door laa jàllale kon li association bi def jigéen ñi xam nañu ñoom lañ ko defal waaye nag ñi ngi tàllal loxo ci seen kër gi ndax ginnaaw ñoti nañ bañ may leen luñ jëndee ay machine te association bi yaakaar naa ne suñ leen laajoon luñ jëndee ay machine association bi jënd leen ay machine kon bu présidente réseau des femmes pour le développement de la commune de Kérène Diop muy Aji Fat Seck doxee dem ci ay connaissance am ak ay relation am ba am projet boobu Affe am ca lii ma la wax am ca ployé am ca ay machine ba dara desul lu dul nañ ko jéem a defar ba mu dogu pour jigéen ñi mën faa liggéey jàpp nañ ne loolu ci liggéeyu association bi la bokk parce que wàllum développement kese la ni ngay defarale jigéen ñi ba buñ bëggee faju jàpp naa ne noonu nga leen war a jàppalee ba kuñ jëndal ordonnance nga mën koy jëndi te mooy ngay liggéey di am dara jigéen ñi boo leen jàppalee suñu bopp lañ jàppale ndax suñu soxna lañ suñu rakk lañ suñu jigéen lañ kon nag jigéen ñi ñoo ma yóbbante ci association pour le développement de Affe Leye nag gis nañ ni ngeen di dugale seen loxo ci Affe yemul ci Affe wax naa ko léegi dugal ngeen seen loxo ca poste de santé ba nekk keneen def fa loo xam ne moom la ñëpp di coow loolee nag ña ngi leen di tàllal loxo ngeen def lu mel noonu ci ñoom ndax dañ ne mbay ci say wóom comme dimbali ngeen leen bañ am néeg bu machine yi ne waaye nag wal ak soq ak saaf café lañ fa mën a gën a def yeneen yañ fa war a def yépp mooy transformer wàllum lu jëm ci ay jus comme ndaje mii nii tey mënoon nañoo defar ay jus transformer ay jus defar ay café defar ay sànqal defar ay araw yooyu yépp pour nga defar ko tam tegu ci règle yu normal te mooy mu ànd ak hygiène bu set il faut lañ fa war a def ñu def ko fa loola bara dana commencé kon jigéen ñi ñu ngi leen di tàllal loxo ci loola damaa naroon ubbi ab liste nag bu yàgg pour laajaat ñu jëm ca loola ma am ay kilifa yu ma waxtaanal ci association bi ñu ni ma comme laaj bi dafa xaw a jege te bari yaa ngi jóge ci laajal oto bi jënd nañ ko mi ngi daw dugg nañ ci poste de santé bi amélioré jël nañ ko di fay infirmier bi
soxla yi bari na te tabaski gaa ngi ñëw dañuy laajaat cotisation ci tabaski gi bu ma doon yawa du ma génnee liste pour laaj lu jëm ca kër ga da ngay bàyyi ba jëmmi jamono ba ca kanam loolaa tax ma déggal ñooñee seen ndigal daal di bàyyi laaj ba moo tax laajatuma woon dara lu jëm ca loola kon nag jigéen ñi bu ñu ma yóbbantee na ma wax leen association bi nañ dugal seen loxo ci kër jigéen ñi ndax wàllum développement rek moo leen ñor te yaakaar naa ni mënuñoo def lu gën a farata loola gannaaw case de santé bi te case de santé bi lañ ca war a def la ci ëpp def nañ ko ba jël nañ suñu infirmier di ko fay ba léegi matagul nag waaye teewul mën nañ cee boolewaale yëfi jigéen ñi te mooy ñu dugal fa seen loxo rek ak lu mu tuuti tuuti loola jigéen ñi xeebuñu ko jërëjëf sëriñ Modou macha allah kàddu yi mat na xam naa ne temps bi moo la bëgg a xaj te xam naa ne ceeb baa ngi lay bëgg a xeeñ waaye dañoo dese benn point rek léegi nag nga wax ci wàll xale yi jeunesse bi te yaakaar naa ne sax yow xam naa ne xaritu jeunesse bi ndax dégg naa seen final ba yow doon ko tudde final bi nag suba la ma annoncé waa leen ko waaw ci président Cheikh Lay mooy président ASC bi dégg naa ren yow lañ dara jaale final bi loolu di nga woo ci jigéen ñi waaye woo ci ndaw ñi te incha allahu tamit xale yi neen ñu ngi leen woo ci seen terrain ba ñoom it bëgg nañ ku leen ko collectéral waaw feeñ nañ am ndax suuf sa it yaakaar naa ne bàyyi nañ ko ci seen loxo te xale yi foo ñu soxla fu ñu fooyee kon loolu yaakaar naa ci wàllu développement la bokk ndax xale yi tamit ñoo am nañ wàll ci mbir mi kon nag ñoom ñu ngi tàllal loxo ñëpp yaakaar naa ne sëñ Modou kon loolu yaakaar naa ne sa dernier point ngoog ginnaaw bi nga tàggatoo incha allah. waaw jërëjëf oustaz comme ni nga ko waxee sànq rek maa ngi tooñ nee naa xale yi tur wu ne tudde nañ ma ko ci nawet dañ maa tuddee surgab jigéen ñi nee nañ maay seen surga ndax jigéen ñi dañoo bàyyi te amuñu surga kon man maay wàcc samay tool dem ci seeni tool moo tax ñu tudde ma surgab jigéen ñi ba mu yàgg ñëw wàcc surgab jigéen ñi tudde ma neex jeeg gi léegi nee na neex jeeg gi laa tudde ba noppi ñëw tudde ma seenu final may leen yéen bàyyeewu leen maag jigéen ñi di yéen kay ginnaaw tudde ngeen ma seenu final bàyyeetu leen maag jigéen ñi ah bàyyeetuñ maag jigéen ñi kon man du ma neex jeeg gi waaye neex jeunesse bi neex jeunesse bi bu la neexee boole ko ci di ñoom ñi ma tànn ba ne tudde nañ ma seen bis ah kon bu ma dee neex jeeg geet mën naa caa dolli neex jeunesse bi loolu nag comme ni ma waxoon sànq rek lépp seen baax la ñoom ndax xëy na lañ xool ci man ba ne nañ ma ko tuddee ñoom ñoo ko xam mais man wóor na ma ni loolu nekku ci man ndax xam naa sama bopp kon ñoom ñi ko def ñoo baax rek moo tax bi ma ko seex waxee ma ne ko loolu de mosoo maa jox annonce bu ko gën a neex ci man gone yi nee nan yow lañ bëgg a tudde seen final bi ak affaire ni mu toll li fi nekk samay baay ne fi samay maam ne fi samay nijaay ne fi samay rakk ne fi ñépp ne fi ñu ma man ci lépp bu dee alal ñu ma ko ëppalee ngi fi bu dee xam-xam ñu ma ko ëppalee ngi fi bu dee jikkoo ñu ma ko gën a ngi fi ñépp a ngi fi ñu wàcc ñoo ñépp ne man lañ koy tudde loolu mosoo maa wax annonce bu ma neexee noonu mosoo ma ko wax loolu neex na ma trop te ma ne la ma ca war maa ngi koy def ndax wax naa ko jigéen ñi ñaa leen liñ bëgg mooy mobilisation lañ ci soxla gone yi tuddewuñ ma final bi pour lu ma leen di jox ndax xam nañ ne aw ma dara mais mobilisation lañ soxla ci final bi te mooy ñu ñëw teew seetaan leen loola nag la ma ca man it maa ngi koy def yaakaar naa bu ñu ca yeggee man naa am da ngeen ko gis da ngeen xam ni Moustapha Lay yaakaar naa nekkatul yematul ci coordonnateur réseau des femmes pour le développement de la commune de Kérène Diop waaye nekk na leneen loo xam ne nii bu subaa da ngeen ko xam insha allah yàlla na ci yàlla yóbbu kon gone yi au passage foofu ma sant leen gërëm leen ñaana leen yàlla ci tànn giñ ma tànn ñàkk xeeb giñ ma ñàkk xeeb te ma ñàkk solo lool ñu ne dañ ma koy tuddee loolu kontaan naa ci lool ba ku ma gis wax la ko xàmmeewuma sax ku ma ko war a wax ak ku ma ko war a wax mag ñeeg paayeeg ñëpp ku ma gis na la ah final ba man lañ ko tuddee de boo deewul seetaan football sax bay boo na nga seetaan ji football kon nag maa ngi ñaan ñëpp population Affé Leye commune Kérène Diop laay wax képp ku may dégg sama kàddu ak foo mën a ne maa ngi lay ñaan nga ñëw teew ci finalu xale yi suba wettali ma ba gone yi liñ bëgg ñu am ko te mooy mobilisation rek lañ soxla ndax tudd bu fekkante ne dañuy wut alal yaakaar naa dañ ma fi baax am na ñeneen ñun ko tudde kon wutuñu alal liñ soxla mooy yëg lañ am ci man ak cofeel ak yéene loola nag man awma lu ma leen di delloo lu dul indi leen nit ñi rek comme nit ñi am na lu ma ci ma yàlla may manit naa fexe ba indi buubal leen nit ñi indi rek kon nag directeur yow laa sarse loolu fexeel ba ñaari affaire yi bu kenn des ñëpp nañ dem ca terrain ba suba insha Allah marié toog nan de min final woon mu gën a neex de waaw loolu daal moom loolu moo doon kàddu yi macha allah beneen bi ci des it xel day fattu bi may wax ci wàllum réseau des femmes pour le développement de la commune de Kérène Diop am na ci loo xam ne ma sante ko monsieur le maire ndax li tax mooy jigéen ñi dañoo am lu jafe ci commune bi ndax yaakaar naa ne suuf ni mu jafee am ci ab mètre képp ku la koy may
ku la ko dogal sax daa jafe léegi ci jamono ji dogal naa la sama tool bii bay ci ren ak déwén donc daa jafe waxuma la nag ku yëkkati may la na la yaa ko moom nga def ko ci këyit loolu lu rëy la te jigéen ñi am nañ ko présidente bi xelam nekkee ci loolu parce que moom mi nga xam ne mooy dem mooy dikk mooy lijjanti am na loo xam ne soo ko bëggee lijjanti te amoo këyit du sotti parce que am na projet boo xam ne tey boo demoon di ko demander pour commune bi suñ la laajee na la ndax am nga foo koy def boo nee déedéet dañu xam ne yow mu aptoo pour am boobu projet présidente xam loolu daal ne il faut ñu am suuf soo xam ne day nekk ci këyit loolu nag bu ñu ko bëggee nañ dem jëkkee ci maire biñ demee waxtaan ak maire ngant lim ñu jox nangul nañ ko ndax li tax mooy dañoo xam jamono fi mu toll su fekkonte ne moom moo dugg ci commune bi di ñu wutal suuf am na ñooñu dañ koy daal di gisee ne maire mi ngi nangu tooli jàmbur yi di jox jigéen ñi daal di ciy dugal mbirum politique maire ne dimbali leen ma rek ngeen dem ñaanal seen bopp lu ngeen ñaanal seen bopp bañ may leen ko nag la ca aju ci wàllum këyit loolu moom bàyyi leen ko man danaa ko def ci nam gën a gaawe kon loolu ñi ngi ciy sant maire ñi ngi ko ciy gërëm ndax bàyyi ma Samba Samb bu sancum Ndiob président association des chefs de village de la commune de Kenen Ndiob moo ñu jëkk a may 3 hectares 500 forage bii monsieur le maire di tabax ci lëkkaloom ak Bamatar Ndiaye te ñuy def satadoo ba fee ca Ngembe Jaxar diggante tool bi ñu bàyyi maas bay ak satadoo bi yaakaar naa ne est-ce que mat na 100 mètres sax bàyyi maas moo ñu jëkk a may 3 hectares 500 affaire gii am nañ fi li commencé fii ci tool Baye Modou Khoudia Ndiaye bi muy fii ñuy tibbee suuf jëm ca pël ga waa kër maam si xanta ñoo nu ko may ci njiital Baye Dame Ummi ñim bokkal di ay rakam ñépp ànd ci tey jii affaire su président demoon dox di lijjanti bañ ko ne may nañ la ployé foofee ci tund wala ñuy def ployé ba parce que unité bii nga xam ne fi la machine yi ne lépp lu jëm ci wàllum transformé wàllu lu jëm ci lekk lañ fiy def mooy ay wal ay café ay jus ay araw ay cere ak lépp lu aju ci loolu rek domaine yooyu moom la ñu war a def fii ci kër gi nga xam ne fi la machine yi ne mais tey bu ñu amoon projet boo xam ne tey dañ faa war a bay wala dañ faa war a def ployé am nañ fu ñu ko def waa kër maam Seexanta ci njiital Baye Dame Ummi may nañu suuf mi ngi fii boo demee dëkk bu ñuy wax Nuufle mi ngi ci penku bi ñooñu 20 hectares la ñu may parce que dafa am projet bu aji doon lijjanti boo xam ne projet boobu soo amul suuf lu mat loolu mënoo koo déposer 5 hectares boo ko amee mënoo koo déposer 10 hectares boo ko amee mënoo koo déposer il faut nga am 20 hectares ñu dem ñu ne ñu natt leen fu ngeen ko bëggee ñoo nattal suñu bopp ba 20 hectares génn muy waa Nuufle muy ñaari 10 hectares ñu dem gisee ñooñu mujj a may mais ñoo jël raw gàdd ga ñooñu 22 hectares la ñu may gisee ñu ñëw ngeen ci Baye Galaay sëy gannaaw Baye Maas moo nekk numéro 2 moom it mu may ñu 5 hectares 5 hectares yi nu Baye Galaay may moom lañ bay gerte ren fii may wax ak yéen nii ngooñ ma jeexagul ngooñ maa nga sama kër jot nañ caa jaay lu bari saako 5000 nga xam ne ngooñ mi kese lim génnee moo ëpp fuuf lañ cee am ca gerte kon jigéen ñi ñu ngi góorgóorlu ci tur wi ñu tuddoo muy développement ci lañ nekk ndax laaju ñu suufus kenn ngir di ko denc laaju ñu suufus ngir xañ la ko déedéet dañ la ko laaj ngir jariñoo ko te li tax loolu ñu def ko mooy commune bi dañ ko séddale ay zone comme wax naa la nee naa la 47 villages moo fi ne 48 groupement moo fi ne groupement yooyu lañ def réseau des femmes pour le développement de la commune de Kenen Ndiob mu am këyit aji samay paañ li muy lijjanti lépp ci tur woowu la koy lijjanti gannaaw ba nga xamee ne sampal nañ ko coopérative moom mu jiite réseau des femmes Ndey Sall jiite coopérative bi gannaaw loolu bi ñu Baye Galaay mayee 5 hectares yi ñu ne nañ bay foofu gerte gi parce que am na ay kilifa yu nu conseil mën naa ko tudd sax su préfet ca la bokk ne benn tool bu ngeen ko amee ci commune bi bépp bëgg di ñëw di liggéey si ci tool boobu dana am ñoo xam ne duñ ñëw ndax sorewaay ba ndax enclavement dëkk yi sorewaay gi ñu soree kon li ñu leen di conseil mooy ngeen fexe ba commune bi ngeen def ko ay pàcc-pàcc ci loolu conseil am la inspiré woo def réseau bi ay zone par exemple boo nee AV1 AV2 moo tudd zone 1 am na zone 1A am na zone 1B poulailler bi mooy A machine yi mooy B soo demee xelli cubbu jàppat njàmbur ñetti dëkk yooyu mooy zone 2 nga ñëw ngeen sëy daaru sëy mooy zone 3 nga dem njóogeen kër Amadou Maxtaar Ndaam Maxtaar ñeer pël ñeer olof mooy zone 4 nga dem sancub keneen commune mooy zone 5 nga ñëw ngembe kaw ngembe suuf ngembe jeng mooy zone 6 nga dem sanc njobb sàmb njëween kalang tundu ñooy zone 7 nga dem ca penku ba Nufle Deexole Abdou
Daaru Kan déegum sow mooy zone 8 nga dem Sancim Njobb ci Sall ci Pël caytu mooy zone 9 nga dem Daaru Siise dëkk bu mag la groupement yi ëpp ci groupe ci commune bi ëpp ay membre Daaru Siise la nekk moo tax ñu bare leen seen zone bopp ñoom ñooy waa zone 10 nga dem gisee Cembar Pël Jàmmagën mooy zone 11 Coose mooy zone 12 boo ko boolee ak yi nga xam ne dafa am A am B Affe moo am A am B ak keneen sanc ak keneen ñeer ñaari dëkk yu mag yi bu ci nekk dafa am ñaar loolu moo ko def 14 mooy yi ma la waxoon sànq na la 8 yi lañ financé mu des 6 waaw loolu nag ci la ñuy sant monsieur le maire ndax lan engagement yi mu ci jëloon delloo ko ci ginnaaw nee na ma nga ca ba léegi ba mi ngi ñuy soññ ci këyit yi sax te mooy li këyit yi laaj lépp nañ ko fournir indi jox ko dana woo conseil yi wax leen lim ci bëgg ñu wote ko suuf sii ma lim lépp nekk ci këyit ci turu jigéen ñi réseau des femmes pour le développement de la commune de Kérène Diop am na ay pàcc nag ndax am na loo xam ne dañ koy def ci turu réseau bi am loo xam ne dañ koy def ci turu coopérative bi am loo xam ne sax dañ koy def ci turu zone yi comme ku fi mel ne Affe gii seen zone bii am nañ seen GIE bopp bu bokkul ak bu commune bi boo xam ne nii tey seen kër gi ci turu GIE boobu la nekk bu amoon lu ñu leen di jox moo xam projet la moo xam lu mën a doon comme poulailler bii ak machine yii ci turu woowu lañ leen koy jox bokkul ak réseau bi nga xam ne commune bi yépp ñoo ko bokk parce que fii boo gisee li ñu waa kër maam Cheikh Anta yi jox muy waa kër muy bàyyi daam ak rakam bi ñu mayee dama ne aji nañ ko séddale ñaar ndax comme dañoo dem ci dëkki jàmbur parce que ñi jiite commune bi ñëpp Affe lañ dëkk yow yaay présidente bi Ndey Sall la topp ci yow man maay coordonnateur bi ñun ñëpp Affe lañ dëkk ñu dem ci dëkki jàmbur ñaan leen suuf ñu may ñu ay hectares 3 hectares 500 5 hectares 20 hectares 22 hectares kenn ku ne may la suuf su dul jeex su ñëwee ci Affe ñu may ñu jël lépp def ko ci turu réseau bu Affe dañ naan ñooñu seen bopp la ñu wutal moo tax ma ne ko nañ ci dagg lu ndaw loo xam ne dañ koy féetale ñaari dëkk yi te mooy pël gi ci la bokk boo nee Affe rek ñaari Affe 1 Affe 2 la pël gi ci la bokk loo xam ne tey bu ñu amee seen yëfu bopp ñoom foofu lañ koy def mais ñu dagg la ci ëpp gën caa bari ñu def ko ci turu réseau bi nga xam ne commune bi moo ko moom ba léegi loolu kon commune bi ni mu amee suuf feneen noonu la ko amee fii ci Affe bokkul ak nag li nga xam ne ñaari Affe yi képp ñoo ko moom mooy lu mel ne poulailler bi ak lu mel ne machine bi kon loolu la ñuy sant maire ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci fas yéene këyit yooyu buñ ko tegee ci taabalam mu defal ñu délibération ñu yor suñu këyit ba lépp luñ bëgg a lijjanti ji mu yombalal ñu dem lijjanti ji ko ndax boo bëggee lijjanti ji te yor loxoy kese du sotti te maire bu ko neexoon indil ñu ciy jafe-jafe mbaa mu lànk ko comme nee na këyit yi buy ñëw ci man ma koy signé mu dem ci sous-préfet ñu signé ko ñu am suñu këyit ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm loolu la sama xel fattu woon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bu fekkee amaatoo leneen looy laaj. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Modou jërëjëf kaddu yi mat na barakallahu fiika man ni nga développé mbir mi jaaxal na ma dëkk yi doo ngi leen lemee mat na sëkk yàlla na yàlla barkeel li la doon doy macha allah mat na sëkk yaakaar naa li ma la waxee rek li nga wax lépp loo xam ne lam daj lay nekk wala xool gis comme tabarakallahu kaddu yi mat na ngay koo xam ne nag ku war a wax ci jotaay nga ndax yaakaar naa ne lépp loo xam ne yaa ngi koy wax rek looy maîtriser lay nekk te tamit la ngay wax de noonu lu nekk dëgg kon nag loolu ñu ngi la ci sant baax di la ci gërëm di la ñaanal tamit yàlla guddal sa fan daf la mag mu yàggee taxawee lu baax nag moo xam ne da ngay taxaw ci Affe ba lépp lu yëngu sa loxo dugg ci kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la wax jërëjëf kontaan nañ baax ci kaddu yi kon ñu ngi lay daal di yeewi incha allah ñu daal di jéem a àggaat ci continuer liggéey ba ci kanam incha allah xam ne ci wàllu cérémonie bi incha allah am na kaddu yoo fa war a jël su ko defee la nga war a jotal nga jotal ko incha allah ci beneen fànn kon ñu fas yéene laa yeewi rek incha allah jërëjëf macha allah jërëjëf waaw kon bu ko defee nga daal di tàggatoo def ñaan incha allah ñu daal di waaw kon ñu tàggatoo bu dul tàggatoo rek kon ñu tàggatoo bu dul tàggatoo rek li ma waroon a jëkke te mujje ko ma ñaan képp kuy dégg sama kàddu nga def ko gannaaw buñ musuloo ci seytaane ñu jàng fatihatul kitab jàng fukki qul huwallahu ahad ak ñaar tëje ko salaatul fatihi wala salaatu bu waay man yéene ci jaamu yàlla ñaan yool bi yàlla joxal ñu ko sun way dawlu yi jiital ca Baay Baara Lëy ak magam ji fi mujj jóge nekkoon président daayiratul muhtadina bu Affe Lëy di Baay Modou Fati ak mbooleem ñi fi jógaat ginnaaw bi ba ci sun sëriñ bu tedd bi nga xam ne moo wàññeeku barki démbu di a Seex
mu sëñ Saaliwu yàlla na yàlla teeloo ko malaakam yërmande defal ko njëggal zahiran wa baatinan. damay wax ni néewi wax te rëy jëf mooy Seex Saaliw. néewi wax te rëy jëf mooy ki fi bàyyi ko, mooy koo xam ne boo dee déglu ay waxam bu la neexee na xamoo ko ndax ay waxam bariwut, waaye lim jëf moom foo tourné ci Sénégal gis ko. damay wax ne fépp fu mu tabax jumaa yi ci ëpp yi ma xam foo dem terrain ba képp ay milliards lay jar, ay milliards. terrain ba kese bu ko doon jaay ay milliards la koy jaay, mu jël alalam tabaxe ko jumaa. kon kooku bu fi bàyyi ko diine jëpp ñoo ko ñàkk, askan wépp ñoo ko ñàkk. ñu ñaanal ko jéggal ak yërmande, waaye comme ni ma ko waxee ñu fàttali ko jiiteel ci Baay Baara bi nga xam ne lii ñuy wax tey bu fi nekkoon mooy toog di ko wax, mooy toog di ko def. ñu ñaanal ko fa mu nekk ca barsaq yàlla yàlla yokk leeram, jéggal ko, yërëm ko ak mbooleem ña ko fa fekk ak ña ko fa nar a fekk bu ëllëgee. ñu def ñaan gi Fatiha fukki qul wallahu ahad ak ñaar, salaatul Fatiha wala salaatu bu waaye man ñu yéene ci jaamu yàlla yool bi. ñuy ñaan yàlla joxal ñu ko ñii ma wax, jiiteel ci Baay Baara tekki Cheikh sëñ Cheikh Mbakke mu sëñ Saaliw ak magam Baay Modou Fati ak sama nijaay ma ko jiitu di Pape Fati Moor ñu gën koo xam ci mut jaara lay ak mboolem way dawlu yi rek. ku mënul ñaan gi nga wax amin. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim, bismillahir rahmaanir rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaanir rahiim maliki yawmiddin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin. bismillahir rahmaanir rahiim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. bismillahir rahmaanir rahiim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. bismillahir rahmaanir rahiim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. bismillahir rahmaanir rahiim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. bismillahir rahmaanir rahiim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. bismillahir rahmaanir rahiim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. bismillahir rahmaanir rahiim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. bismillahir rahmaanir rahiim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. bismillahir rahmaanir rahiim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. bismillahir rahmaanir rahiim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. bismillahir rahmaanir rahiim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. bismillahir rahmaanir rahiim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. muttajal. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi amiin ya rabbil alamin. amiin yàlla yàlla jotal leen ci yoon. jërëjëf sëñ Modou. jërëjëf. kon cérémonie bi incha allah 16h lay tàmbali. ñuy ñaan képp koo xam ne rek ginnaaw bi nga añee ba pare dem sangu daal di ñëw teewe fekk incha allah cérémonie bi ñu fexe ba ni ñu ko waxee rek ñu respecté que noonu incha allah heure bi mën a bu jotee rek ñu mën ko tàmbali. kon foofu nañu taxawandee kàddu yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax yàlla bu mu nekk suñu mujjantelu jotaay. ñi ngi sant waa Affe ñëpp quli qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin.